noonu sa yoon nekku ci yow patron kañ nga ñàkkee sa ni deewu timis nii du bàyyi kenn julli kuddu boo nekkee ca njaay ma man ma nekk ci kayit bi waaw njaayal sam njaay bàyyi ma bind ci kayit bi waaw sa combat bi foo ci toll sa mbirum combat loolu sa yoon nekku ci maandu ci rek yow daal toppatool njaay mi kuddu toppatool njaay mi yam ca bàyyi samay mbiri kayit ba yow waruma laa laaj aw ma droit rek war laa laaj kuddu li ngay laaj daa bari foo dëkk nga mer day ak noo tudd nga mer ak kuy bëgg a dee kuy bëgg a tuxu dana neex a dëkk sa raxa tey fukki ndab dem foo jëm ñëw gargot loo fi def ñëw lekk ba sama biir fees ay waat ñëw ngir sama waa ji toog waaw waaw ñëw ndax ceeb bu yow saf mi taxawoo waaw man nit ñi rek ñoom ñoo ciy lekk naaj wi lakk na ma taw bi bariwul dem ngir taw bi bari bi Kodo dafa war a nekk ko Kodo doomu góor la cey bi boo mën a way na Kodo bu dee wayee tax sa yaay dem Màkka de du ba nag dem de waaye yàlla baax na daal teg nga ci buntu bi nag tey tëj na lan moo tëj tey jaayu ma gargot bi tëjul maa ngi jaay di lekk yaa ngi di jalaan yi foroxut foroxut de dara nekk sa waay mani maa tax ngay wax ndax danoo yàgg de tey liggéeyul tey liggéey amul waaye tey liggéey amul waaye bu liggéey amul it waxtaanam de waxtaan dëgg sax waxtaan kay na fekk mu neex borom kër la joor joor ba ne ko loo bokk ak tubaab ba daf ni yàgg waaw yàgga leen boole te yàgg bawul dara bawul leen per bàyyi sa tàng yi de du tàng de moom kay na ci liggéey rek man damaa na ci liggéey te am na liggéey bu ma ca nekkee damaa bëgg a wéet ak saa bopp dégg naa sa jëw nag dégg naa da ngay jaay wata wota ma dégg naa jaay ko tu wata bu mag oto la xanaa ko am oto jaay oto du waaye fan nga déggee rek ne per day jaay oto oto ba dégg naa fële la ko jëlee moomu ko de oto ba muy bëgg a tay le ay dégaa nga ca biir de léegi nag doy na borom xel parce que ci dëkk bi lan dëkk ñun lépp lan xam ñun lépp lan xam ay juddum dëkk bi lan dëgg neex kis leer la sax kis leer gis leeru lan soo mënee sax da ngay def duma la nuyu sax ñëwal sama oto bi la jël si ma ñëwam ma toog ñëwal xool per bu xar ganganale waaw teral gunge man sa gan jox ko mu lekk jox ko mu naan muy ñibbi nga teral mu yéen xool tàcculin lii ay way ayam cas ma yëkkati billaay su ma ko jëlee dina daw cas ma yëkkati oto bi su ma ko jëlee dina daw cas ni ma yëkkati su ma ko jëlee dina dem cas da yëkkati oto bi su ma ko jëlee dina daw cas ma yëkkati su ma ko jëlee dina dem salaamaaleykum waay del yëkkati man ñu maa ngi ci yëkkati rek toog bismillah toogal waaw men jaabi yaa ngi tëj dëkk bi de toogal déggoo lii non sa way bi mu ngi yëngal Sénégal toj na jamono ëpp na bismillah toogal Kodo kaay wuy ma bu sa yaram tàngatee ba nga ne cas sa mbaxanam danaa ne cas sa lu bon doxal foo dëkk nga mer noo tudd nga mer bu bari yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi ci jàmm def ak coono yi sant yàlla nga def ak liggéey bi na nga def ak woy yi maa ngi ci réew mi woy fi metti na de waaye metti na waaye nag tubaarkàlla nu sant yàlla mbaa yaa ngi studio pare naa studio fay na lépp fay naa lépp ana single bi cassette bi pare na waaye ñamal si 8 morceaux waaw ñamal ñu ci ak njaay bi xam nga damaa jëkk a woy njaabi njaay bi waa njaabi ala baadoo la ma delluwaat njaabi jeexaatuwaat bi ma jeexaatoon nag ba pare woy Alsaan Bay sama sang bi moo ma may biye màkk bi may demee màkk rek waa Asis Njaay nag moo taxit day nga ne ko ana Masata Asis Njaay dama ko ni Baay Njaay ay zaan ñu ne teg ma ni ko ana Masata ana masata ana sama oto kudu kaay sama oto ana ko kaay ko yow kii dafa naan buuma dur la yow dama koy kay toog ñu defal la loolee xam ana sama Ali Baba Joor ma dekk woon kan moo ko fii fu taal am na mbuus yeeg lu nekk fi ana suma oto yow sama ma léegi xaar may ma 2 minutes ma waxtaan ak kudu léegi pour mu dem moom xam na ma denc caar ana kudu man maay ko j'en ai rien à faire ana sama yow yaa yu kii xam si kudu
buuba xaaral ma defal la sur le eh plat. yow bu ma siré ak sa mbusóor ngay mel ni kudu mère comme ça. naam te fii maa mën a wuy ah dama téléphone sa papa ak sama yaay nga wax leen da ngay jooy ko doon korite du ma mën a ñëw kër lan nga def njagandu kii mi xaw ma nu mu tudd sax buubandu buuba taxal ma expliqué la yow bu fekkee ma ne xam naa sama oto laa bëgg yow dama am yow affaire. daa am lu ma lay tegal moom mi bu dee affaire oto ba mu neex man am na lu ma ci xam boo ma dégloo rek dégg ma oto bi buntu fële la ko jëlee TFM oto bu ngande la ni xaw ma ren si xaw ma lan ah mu sàcc ko léegi nii da koy tayle pour combat bi fan nga dugal sama oto. jaga kudu ka xam nga dama bi ma jëlee ñëwee télé ba léegi jël oto bi après léegi ma départ bi ma départ rek jëm côté Sandaga après ma wéri ci rond-point Sandaga bi noonu xam nga rond-point Sandaga bi léegi après ci laa jaaree dugg biir Colobane ma duggee biir Colobane génn jëm côté Thiaroye après may wér batiku jaar kër ñoom kër ñoom kudu laa jaar buuba may ko. Sarap mooy cas kii yow xam